am na itam nag benn boo xam ne it faw ma wax ko ma koy wax it li wa ci laahi taala al karim ak alquran lu foor la lu doy doy waar la xam ngeen ni Sénégal de yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu mel ne yéen dal yéen réew dana leen dal am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki 2 junni dongoog lu topp di fa nekk xam ngeen ne 2 junni nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer du la laaj dara ñu ci bari nag buñ faxtee yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla lu tiis la ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee fa taxaw nga alxuraan te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe alxuraan mooy li gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala du mbindeef yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonki woon alxuraan moo ko gën a loolu lépp dañ ko daan indil ay junne ki téeméer du ko laal ak loxoom ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek li ci tege woon ci mbubam day wadd ñun ñoo koy for indi waaye kaamil alxuraan rek nga koy jox mu nangoo ko 2 loxoom day defar lalit ba mu jekk mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf ndagam dana tëdd mooy li muy tëdd ka néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi ne xus ne xusubun mu sànn bisul mu yàlla baal sax nett liggéey wala ñu naa ji looy law yi ne la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne nii mbind mu fantaisiste mu doy waar la moo ko dindi xam ngeen mbindum njaareem mi mbind mu ñu tànn la ngir tëral alquran boole yi ñuy daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamilu alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind téere bi àgg na waxtu sàngam mooy dafa naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko ba ne suñu borom nim ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firil ma ko malaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kuy taxawu alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran yam la nañ ci yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawdu tabyadul wujuhu bihi min al usaati wa qad jaauhu kal xumami wa kal siraati wa kal misaani macdilatan fal qist min xayriha fi nnaasi lam yaqumi si ngeen sëñ bi way wu gudd mu way mujj ga alquran boo seetee jës bu kitaabu rabbil kitaab bi nasli dalika al kitaab bihi asimtu bil itaab ba ci xasida yi mu way yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi ci yëpp alquran la ci mujj tagg wax na alquran wa xalilun wa xabib lii moo xam ne li am tabib bihi yuhibbuni labib yëpp si ba xayru la xam kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran liggéeyul dara dul alquran te laajul dara suñ boroom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge ñii jóge Mali ñii jóge Mauritanie ñii jóge Banjul ñii jóge fu nekk 2 junni mat nañoo dimbali buñ leen seetaanee bu ëllëg buñ na laajee ëllëg duñ am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiyee alxuraan it war nga koo joxe addiyee ndax Sëñ Tuubaa dafa daan joxe alxuraan addiyee kon nag yaakaar ne war dañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la nag njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng inna al malaikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bi ma yasna'u ila axiri ak kii yu bari kon daara jooju bu xamee ne doo ngay fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko ca yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëmmi yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow man xiyam dana waaj mu rafet mook ahlul quraan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañuy wëlbati ku di leen xool ndax yéeme ak rafet keroogee nag dimbali woon alxuraan daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëmm yàlla ak alxuraan rek fii si waaye def sa bopp nga ko defal